what's up RT daal la ngi nii after rek xam naa gars dañ may topp nga dugg sur le pourquoi di génne affaire yi naa ci wax pour yéen ok gars yi waa Dakar TV topp leen sama waaji lii du final check yo maa la ëppi mbokk mënul loo ma jëw yàqal sama der du tee dinaa la j'ai plein de courbatures teewul maa ngi ci row jóge ci ay épine ba yegg rap nga ne ëppatalaw listen dama tuuti low lëj ni karaf salaamaaleykum grand noo tudd waaw waaleykum salaam waaw man maa ngi tudd Moussa Ba. Moussa Ba fan nga dëkk Richard Toll. waaw Richard Toll waaw. ñu ngi lay laaj benn mbir ci Richard Toll quoi Richard Toll nekk na dëkk boo xamante ne ni tey mun nañ ne duñ ne Sénégal ak duñ ne Afrique mais dañ naan àdduna bi ñëpp a xam Richard Toll parce que lu tax Richard dafa am loo xamante ni mu ngi fii te nekku si dëkk yu bëri ñu bëggoon xam Richard Toll yéen nan ngeen di dundee fii Richard Toll. waaw ñun ginnaaw bi ñu sant yàlla ñun li ñuy dundee mooy kontaan rek parce que waa Richard Toll moom ñoom yàlla def ñoom dañoo booloo nekk benn quoi ñoom booloo nekk benn te aussi maire bi ñu yor tamit xeebuñ ko quoi parce que li war ci dëkk bi rek mu ngi koy def ñun tamit ñoo ngi ciy yegg suñu bopp waaw. léegi yow moom bi mu nekkee assemblée nationale ba léegi est-ce que waa Richard Toll ñu ngi ciy gis seen bopp. ci gis seen bopp mais xam nga gis seen bopp bi du ñëpp ñoo koy wax parce que am na ñoo xamante ne far nañ ci ñoom am na ñoo xamante ne farul ci ñoom ñëpp duñu mën a wax ne ñoo ci gis seen bopp mais man ak ñi ma nekkal laa xam mais ñun moom alhamdulilah ñoo ngi ci yegg suñu bopp. Poser une question bu am important parce que fii il y a des gens yoo xam ni tey investir nañ loo xamante ni du état moo leen ko jox du DER moo leen ko jox du maire moo leen jàppale comme benn soutien boo xamante ni tey ñoom li ñu bëgg a taxawal di ñu taxawal maire bi nag gaa liggéey na ci benn côté quoi tabax na fi ay esat bon defar na indi na fi ay oto yoo xam ni ay oto mbalit la yoo xam ne manqué woon na ci dëkk bi salle de fête aussi defar na ko fi conservat aussi defar na ko fi boo demee marché xuma seen maal bi aussi defar na ko fi mais ñun pour ñu gis suñu bopp ci mairie bi dëgg day xaw a jafe day xaw a jafe daal. si parce que bu fekkee da ngay liggéey da ngay bëgg benn soutien boo xamante ni di nga mën a renforcer sa capacité de travail. dëgg la comme financement wala yooyu. léegi. waaw Mame nga Diop gisee liggéey bi Mame Diop. waaw Mame monsieur le Diop maire. wax dëgg yàlla comme ni mu la koy waxee man gaa du ma politicien mais nag xam naa ne moom tamit liggéey na fi de ñi fi jaar liggéey na moom tamit liggéey na noonu daal noonu laa mën a gisee daal ni jàppale na Richard Toll. bi mu nekkee président assemblée nationale ba léegi yéen a ngi ci gis seen bopp wala. non Richard Toll moom gisu ko ci boppam. day dem kon daal Richard Toll gisuñ seen bopp si Mame Diop. waaw. Amadou Mame Diop. léegi moom bi mu nekkee président assemblée nationale ba léegi est-ce que waa Richard Toll ñu ngi ciy gis seen bopp. bon côté boobu nag Amadou Mame Diop moom dëgg yàlla peut-être dootul n'importe qui da nga wax Amadou Mame Diop wax monsieur le maire wax président assemblée maanaam da nga wax ñetti fonction yi bokkul quoi Amadou Mame Diop en tant que moom nit wax maire premier magistrat de la commune de Richard Toll wax président assemblée deuxième personne morale de Richard du Sénégal. yaa ngi comprendre nga wax ñetti cas yu bokk en tant que maire moo fi nekkoon boobu ba léegi di gagné am na zone yi nga xamante ni ñu ngi fay jox am na zone yi nga xam ne joobu am na ñi nga xam ne ñu ngi kontaan si moom am na ñi nga xam ne kontaan pour man nag tant bu ñu kontaanul woon si moom du gañewaat comme que nag moom moo gañewoon gañewaat kon il fallait on dirait que gars yi kontaan nañ si moom parce que bu ñu kontaanul woon si moom du gañewaat bi mu nekkee nag président assemblée ba léegi nag bon gisuma ko dégguma ko. en âme et conscience nit daal. fu mu mënti toll war na respecter kàddoom. parce que suñu lay nawee. suñu lay nawee dee. suñu lay ñàkkee naw.
benn bi ci biir mooy wax ak sama moromu jeunes yi mooy que ni il faut jamais dépendre ci l'état ku nekk na nga dem ak sa moyen d'abord parce que état ne peut pas état mënul dimbali ñëpp mënul jox ñëpp xëy te du vocation am sax d'ailleurs boo gisee chômage bi nii xool fi leen koy jàpp ba 3 heures matin nga di nelaw yeewu ba ay 2 heures jéem a taxale añ wala jéem a taxale dañ ndékki nii xam nga nii lañ koy kale mooy laaj mbedd mi parce que wóog amul kenn amul foo xëy gis nga market bi nii nii espace bi yëpp duñ ko jaay fii ko amul xaalis du am place mooy dëkk bi amul liggéey ay entreprise du fi nekk maanaam emporté la quoi entreprise Sénégal moom la ñu mooy benn entreprise boo xamante ne Sénégal la ko moom te entreprise dañuy fay doomu réew mi baaxul benn naa ngi fii jóge ñu ko dee ñun jeune Richard Toll benn naa ngi fii ñu seet jàpp suñu dëkk bi yëpp foti ko ay canal yaa ngi dégg te mënu ñu fay salaire bu baax suñu papa yi liggéey nañu ba màggat ñoo ngi ni dara amuñu ko dara amuñu dara ñu ngi siy liggéey ba màggat amuñu dara loolu état war na see wax te mu ngi fay état bi xaalis yu bëre fan la koy dugg parce que aussi tamit benn côté man fu may condamner état parce que mënoo ni sa doom kaay jàng nga jël sa carrière jàng loolu yëpp ay ati nga yeew dem ba sax si kii sa bàyyi retraité continuer di la yor lan ngay def yow après dajale ay diplôme lépp ça symbolise la chômage léegi des fois les gens te disent teranga sénégalais gars yi sont glands mais glands bi nga gis gars yi ñuy toogee di partager du question am mais ñàkk xëy moo ko causé partout au Sénégal c'est un pays de la teranga non pays de la chômage la y a que du chômage parce que boo xam la Sénégal dëkkub jeune la plupart population bi ay jeunes la ñu mais nag amul loo foo xëy foo nga li nga créé pour mën cee nekk chan bi nii pour wétlu ko la pour passer du temps là mais c'est pas dañoo baax non mbaax newu fii ñàkk xëy fi ne te nag instant yi nguur gi war na mën a seetu ndaw yi ne ci mbedd mi lu tax ndaw yi toog ci mbedd mi lu tax lu causé ataaya ci mbedd mi lu tax gars yi di fréquente ci mbedd mi voilà surtout loolu ci mbedd mi waaw foo génn yaa ngi si ay casque café Touba gars yi ngi tëgg jaay café Touba mais boo xoolee da ngay gis ngay entouré ay góor yàlla ñëpp ay jeunes lañu mais ñàkk wóor a waral loolu ay da ngay des gens diplômés yi nga xamante ni amuñu wóor tey ba amul bras droit doo wóor tout récemment la compagnie sucrière si côté usine bi yéen a ngi ciy gis seen bopp non man moom gis koy sam bopp quoi parce que usine buy joxe marché di joxe marché yaa ma neex non day am marché boo xam ni daf koy lancé comme par exemple bon mu contacter ay ñoo xam ne am naa ñoom relation man ni ma gisee fii marché yi gars yi gañe noonu lay demee su ko defee booy ñëwee da ngay joxe sa NINEA ak sa registre de commerce ak sa carte professionnelle yooyu la ñuy laaj. ok après marché bi ñu lancé ko pour sa sens nekk ñu jox la ko mais la plupart daal ñi ma gis fii ñu koy gagné daal vraiment seen i gars yi ngay doon quoi. seen gars yi daal seen xarit yeeg. seen i partenaire lañ ñu doon ñoo xam ne yàgg nañu liggéey ak ñoom ñu am relation intérieure mais comme sama genre yi nii bu fekkente ni amoo fa koo xamante ni da ko fa xam comme koo xam tey boo doon déposé marché ci moom ngay jaar mu man ci jàpp marché yi léegi intérêt quoi voilà. vraiment man mii di wax ak yow CSS laa nekk mais vraiment dañu sonn. population Richard Toll yëpp dafa sonn ñu ngi liggéey CSS nekk ay travailleurs CSS mënuñu am dara da ngay liggéey ba weer bi dee doo am dara da ngay obligé di toog si mbedd yi di taxawal comprendre nga te duñu am dara dañuy nekk si koñ bi di naan ay attaay di taxawal liggéey bi def dara yor ay transport di wër liggéey yi ñu quoi vraiment war nga xam ne mu demee en tant que jeune duñu jàngaloo depuis 7 ans bu ñu am 30 ans te mënuñu am liggéey 7 ans ba 30 ans loolu yaa ngi si Dëkkaale TV si waxtaanu mbedd quoi. Akasan you are welcome tu es la bienvenue. yes I. fii mbedd bi dañuy yaatal. mbedd bi daa am ay ñu fa dëkk mbedd bi daa am ay kàllaama. te mbedd bi day wax. kon bu dee kàllaama yi mbedd bi te da nga see jot. fii mbedd bi la jo ataaya bi nii ataaya yëpp si mbedd mi la ma. yes I. yaa nga ba. wan ka caan mbedd mi. yeah what's up. mbedd mi lay xew chômage bu métti la nag de. dëgg nga am ni jo seen caan bi pauvreté bu métti la mooy mbedd yi. ñàkk waaw yéen a ngi téye sàcc dafa doxantu de lu leer. sàcc dafa doxantu wan ko caan bi nekk fi la pauvreté ak chômage total. waxtaanu mbedd lay doon fépp laay fekk gars yi ñu ngi nii toog teg seen i ataaya quoi lii moo lay wan ne Sénégal dëkku teraanga lii moo lay wan ne Sénégal dëkku jàmm la lii moo lay wan ne Sénégal am na lu fi manqué tey loo xamante ne autorités yi ñoo war a jàppale jeunes yi quoi wallahi même si côté liggéey bi sax même si côté entreprise yi gars yi dañoo war a ubbil jeunes yi ñu ñëw liggéey suñu Sénégal
wax leen sécheresse. lu muy fay suñu grand yi neexuñu. waaw lu muy fay suñu grand yi dafa tuuti. buñ si jëndee saako ceeb bi doon déglu dafa jeex tàkk. jël nañu àll bi yëpp xotti ay tool ay canal. te fay du prix bu baax.